salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk yëpp. xam naa kenn ku nekk ci ñun na nga gën a góorgóorlu ci wax lu baax ak def lu baax di dëppoole say mbir ci alquran ak sunna ndax image yi day nii ñu koy amee ci àdduna bi nga xam ni mën ngaa nekk ci ay action yi ñu filmer la ca filmer yooyu nekk ay image yoo xam ne boo koy seetaan na nga doon jëf ja na nga koy seetaane noona di def action ya dara du ci rëcc nga xam ne vidéo boobu mën naa nekk ci kaw suuf si téeméeri at wala lu ko ëpp leer nañ nit ñi di ko mën a xool saa yuñ ko xoolee xam ni lii yow la nu ko raw la image yawmal xiyaami di ñëwee su ëllëgee kenn ku nekk ci ñun la nga daan def ci kaw suuf fépp foo mas a teg sab tànk mas faa jëf jenn jëf jum mën a doon bu keroogee yawmal xiyaam danañ la jox sa téere jëf nga téye ko te boo jàngee téere boobee da nga gis sa parcours bépp fa nga jaaroon lépp dara du ci échappé téere boo xam ni laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu ma amilu xaadira wala yadlimu rabbuka ahada téere boo xam ne suñ borom tabaraka wa taala du ci bàyyi dara lépp lu mën a doon doo ci ay jëf ak ay wax maanaam sa léppi dund rek ci gàttal téere bi dana ko indi nga xam ne yow ci sa wàllu boobu yaay wax naan téere bii day bàyyiwul dara moom bàyyiwul lu mag bàyyiwul lu ndaw lépp loo xam ne daa nga ko jëf ci kaw suuf ak jëf ji lu mu nëbbatu ci bëti nit ñi danga ko fekk ci téere boobule mu teew fa loolu day lu doy waar la te it lu kéemaane la moo tax yawmal qiyaam rek la nit di xam boppam fii ci àdduna doomu aadama mënu fee xam boppam ndax kenn ku ci nekk yaa ngi jëf ay jëf ba noppi di fàtte ni jëfoon nga jëf ya boo dawalee tuuti rek fàtte ko yawmal qiyaam nag mbooleem li nga mës a jëf ci kaw suuf suñ la joxee sa téere ni la jàngal téere bi soo ko dee jàng jëf ya day dikkaat ci yow fi nga mës a jaar ci kaw suuf yépp ak la nga mës a wax lépp ak la nga mës a def lépp bu yawmal qiyaamee lépp day nekkaat ci sa kanam nga di ko gis nii ci sababu jox googu ñu la jox téere boobee muy sab téere bi jëf su ko defee cër yaag matière ya yàlla dëxañoon ci yow yépp yi wax al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun cër yooyu yépp ay wax tànk yaag loxo ya ak bët ya ak bakkan baag bopp baag biir baag yépp ay wax kenn ku ci nekk la nga daan def lépp di nga ko wax yawmal qiyaam lu yéeme kon kenn ku nekk ci ñun xamal ne bisa ngi ñëw boo xam ne sun borom tabaraka wa taala dana la jox ab téere boo xam ne wenn sos du jane sos
ak lu mu tuuti tuuti donte daa toll ni bën bëtu pusa du ne ca téere boobe borom bi dana la jox téere bu maandu téere boo xam ne ñi la toppoon daan ko bind duñ ay nit ay malaayika lañ duñu lekk duñu naan duñu am soxna duñu nelaw duñu gëmmentu duñu fàtte suñ borom tabaraka wa taala jox leen ndigalu bind ñuy ay bindkat ba noppi di ay borom xam-xam yu ñaw kiraaman kaatibiin yaalamuuna ma tafaaluun ñun ñii nga xam ne ay doomi aadama lan ñi dàq jàng ci ñun gën a mën a bind nekk ay bindkat yu mag nekk ay xalaatkat nga xam ne bu dañ leen di tànn yóbbu leen ci bureau yi gën a mag bureau bindkat yi gën a mag ànd ak loola suñuy bind du tee dañuy juum léeg-léeg ñu bind dara fàtte léeg-léeg ñu bind ca mbind ma ñu juum ca waaye malaayika yi nga xam ne ñooy bind jëfi doomu aadama yi ñoom duñu juum ci mbind mi maanaam doo def lii ñu lay bindal far juum bind lale amul kenn ci ñoom malaayika yooyu di ànd ak doomu aadama yi amul kenn ci ñoom koo xam ne dana jëfandikoo ñàkk a maandu ci ak mbindam nga xam ne dalay xool rek mere la daal lay sosal comme niñ koy gisee ci doomu aadama yi mere la rek daal lay sosal ay dossiers yu dul jeex malaayika yi ñoom duñ def loolu amul menn malaaka muy ànd ak benn doomu aadama ba yàgg mu mere la daal lay sosal di la bindal loo xam ni defoo ko wala mu bëgg la ba di la sosal maam di la bindal ak mbaax goo xam ne defoo ko malaayika yi ñoom duñ doxe noonu ñoom ndigal li leen yàlla jox tabaraka wa taala loolu la ñuy jëfe duñ yokk duñ wàññi soo àndeeg maam suñ àndeeg yow malaayika yi nga xam ne dañuy ànd ak nit ñi ki ne ci wetu ndeyjoor gi ki ne ci wetu càmmoñ gi kenn ku ci nekk day yor ab téere ñaar du buñ bokk téere yu ñu yor kii day yor téere boo xam ne ay tuyaaba dong la ciy bind kii ci càmmoñ gi yor téere boo xam ne ay bàkkaar dong la ciy bind su ko defee kenn ku ci nekk la nga def loola lañ lay bindal duñ la sosal duñ la tuumaal te nag yàlla tabaraka wa taala dañuy kiraaman kaatibiin ay malaayika yu tedd lañ yoo xam ne ay bindkat lan waaye nag yaalamuuna ma tafaaluun suñ borom tabaraka wa taala nee na ñoom ñu xam lañ da leen a askanale ak xam foofu mu ne ñu xam la ngeen di def lañ kon amul benn jëf bu doomu aadama di jëf ci kaw suuf ak jëf je lu mu raar ak lu mu bees ak lu mu ruqe lu dul malaayika yi xam nañ jëf jooju moo tax yàlla dañuy yaalamuuna ma tafaaluun la ngeen di jëf ñoom xam nañ ko su ngeen jëfee lu baax xam nañ ne lu baax ngeen jëf su ngeen jëfee lu bon xam nañ ne lu bon ngeen jëf moo tax kenn ku ne na nga def attention wallahi alazim muy man muy sama morom kenn ku ci nekk defal attention bu baax a baax ci ni ngay doxale am na ci nit ñi tey ñoo xam ne suñu wéetee sañ nañoo def lu ñaaw lu mën a doon suñ gisee nit ñi nag di baaxlu am na ci nit ñi ñoo xam ne suñu wéetee lu bon rekk lañuy def te buñ génnee ci bëti nit ñi nag bëgg gëmloo nit ñi ni ñoom dañoo baax te xamuñu ni saa yoo jàppee ni danga wéet ba gisatoo menn mbindeef mu ne ci sa kanam nga bëgg a def lu bon xamal ni ki nga xam ne moom moo tiim lépp mi ngi lay gis kon yaa ngi bëgg a wax ne yow respecté woo ki la tiim mooy kilifa gu mag gi ci kaw asamaan si di yàlla ndax soo wéeteeg moom dong mu leer la ni fi mu toll nii moom dong lay gis nga ne damay def lu ñaaw soo génnee ci bët nit ñi nag daal di bëgg a def lu rafet kon yaa ngi bëgg a gëmloo nit ñi yow amaloo solo yàlla maanaam yow respecté woo ko ndax su ngeen wéetee yéen ñaar képp ci nga war a gën a fuglu yàlla gën ko war a bàyyi xel
te xam ni mi ngi lay gis yow nga daal di lan nga daal di commencé def lu ñaaw kon lan nga bëgg a wax foofu da ngaa bëgg a wax yàlla ni ko yow saa yu wéetee man duma la respecté waaye soo nekkee ci bëti nit ñi nag di jéem a def lu ñaaw te waxtu woowee nga wéet yow kase yàlla di la xool ngay jéem a def lu ñaaw waxtu woowee bu aw muus ñëwoon ne xujj ci sa kanam di la xool lu ñaaw loolee nga doon def danga koy daal di ba arrêté sa pexe yëpp mooy jéem a dàq muus mi ba mu dem rek kon nu delloo si xel yi bu baax a baax a baax a baax kenn ku ci nekk sa image ni ngay jéem a góorgóorloo fii ci kaw suuf bëggoo ñu photo la ci wenn geste bu ñaaw bëggoo ñu enregistré la ci benn wax bu ñaaw bëggoo ñu vidéo la ci benn image bu ñaaw nu ko raw nga war a bàyyee xel sa téere boobee nga xam ni malaayika yee nga ko yor di ca bindal mbooleem sa parcours looy wax ak looy def ak foo jaar ak fépp foo teg sa tànk bii malaayika yi bind nañ ko mi ngi ci téere bi te booboo gën a garaaw ndax boobu yawmal qiyaam la jëm ca bisub taxawaay ba ñu jox la ko nga téye ko war koo jàng bis boo xam ne waxtu wi ngay jàng sa téere doo sol tubéy doo sol yére waxtu wi ngay jàng sa téere sa yaay da lay daw nga di ko daw waxtu wi ngay jàng sa téere da ngay daw sa baay mu di la daw waxtu wi ngay jàng sa téere da ngay daw sa soxna mu di la daw waxtu wi ngay jàng sa téere da ngay daw sa sëriñ mu di la daw waxtu wi ngay jàng sa téere da ngay daw sa mboolem xarit yi nga àndaloon ñu di la daw waxtu wi ngay jàng sa téere doo tal kenn xataa sa jëmmi bopp ji sax da lay lëjal waxtu wi ngay jàng sa téere nga ni loolu garaaw na ñëpp bokk taxaw kenn du ci sol tubay kenn du ci sol yére naaj wi tàng jër doo sol ay dal ñu jox la ab téere nga téye ko nag fas yéenee xool sa parcours sa dund sa parcours li nga daw lépp ci kaw suuf nga war koo régler yàlla tabaraka wa taala war laa woo poser la ay question yoo xam ne kenn du la ko tontul yaa koy tontul sa bopp lii kenn ku ne bar nga ciy xalaat yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala may mujj gu rafet te sanguñu sutura te jéggal na suñuy bàkkaar yërëmal na suñuy wayjur yërëmal na suñuy doom yërëmal na suñuy soxna te boole ñu ci waa tawxiid boole ñu ci waa sunna boole ñu ci waa aljanna ñu dekki ànd ak yonent yeeg gaa yi baax yeeg shuhadaa yeeg saxaaba yi tabbi aljanna ci jàmm amin ya rabbal alamin